أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit seen mbokk Bamba Ñaan la moo leen di ziar di leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu del si waat ak yéen ci tafsirul Qur'an ñu ngi suratul mu'minuna tollu aaya juróom-benn fukk ak ñett wala juróom-benn fukk ak ñaar mooy aaya 62 su ko defee aaya bi ñuy bëgg a commencé tey mu ñuy wax loo xam ne miin nañ ko ci alquran mooy yàlla du togg du yen du teg benn bakkan lu dul lam attan boo xoolee diine lislaam lépp lu ñuy defloo nit ñi rek daa fekk ñu man ko moo tax ci biir defloo gi sax léegoo-léeg ngay def ba lottu sax lislaam ne la defeel ne leen waaye du la forcer nga continuer di def masalan kuy julli day taxaw boo demee ba lottu ci taxaw dañ naan la toogal boo demee ba lottu ci toog sax dañ naan la tëddal waaye kenn du la forcer ngay continuer di taxaw kon loolu yëpp day teg ne yàlla toggut benn bakkan lu dul lam attan buñ ko xoolee ci koor it léegoo-léeg weeru koor jot nga lompañ lool ñu ne la daggal lekkal wala nga nekk ci yeneen ngànt yoo xam ne coono da ci juddoo lislaam ne la mën ngaa bañ a woor loolu ci gàttal rek tekki na ne yàlla lépp lu mu teg bakkan bi rek attan na ko li bakkan bi attanul kay moo lim leen tegut moo tax nga gis ñoo xam ne ñu ngi def lu leen di lor di dugg ci lu xaraam loo xam ne seen bakkan yi attanu ko di jëlee ay lor alquran ne wala tulqu bi aydikum ila tuhluka bu leen sànni seen bopp ci li leen di lor bu leen lor seen bopp da leen def li leen yàlla digal tey bàyyi lim tere yàlla daal li mu tegaati yëpp loolu mooy li gën ci yéen lim leen tere mooy li ngeen attanu bàyyi leen kon li yàlla tege yëpp attan ngeen ko dee leen ko def da la ñuy bëgg a jàng ni yàlla ne walaa nu kalifu duñ togg walaa nu kalifu duñ yenn walaa nu kalifu duñ jëfloo nafsan benn bakkan illaa wusaaha lu lam attan tamal ko yàlla ne wala day naa nekk na fa ñun kitaabun téere boo xam ne yantiqu mu ngi tudd di wax bil xaq ci dëgg waxum ñoom ñiy jëf laa yuzlamuuna kenn du leen tooñ téere bi nga xam ne malaayka yaa ngi koy bindee ci jaam ñi lu mën a def di ko yëkkati di ko yóbbu ci yàlla téere boobu day la ca nekk yëpp dëgg la kenn du tooñ kenn ci lam jëf kitaabun boobu am na ñetti wax ñi ne mooy li ma njëkk wax noonu téere bi malaayka yi di bindee ci jaam yi di ko yëkkati ko asamaan ñi ne mooy lawhul mahfuuz bi nga xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf ba àdduna soso ba léegi mu ngi ci biir ñu ne waaw mooy alquran waaye boo ci xoolee yëpp sax na waaye al azhar mooy li njëkk a wax mooy téere bi nga xam ne moom la malaayka yi bind di ko yóbbu ci kaw su ko defee yàlla ne doomu aadama bu nekk am nga téere jëf la ngay jëf mu nga fa soo léegi nga gis ko xam ne lii yëpp yaa ko jëf kenn du la tooñ ndax yàlla képp koo xam ne def na lu baax wax na ko ci suratu Taha fala yaqaafu zulman wala hadman zulmu nag mooy nga def dara ba pare amee ca lu baax ñu wàññil la ko bu fekkee dañ la ko xañ nag mooy hadmu mooy gotti tooñ ak gotti be duñ benn gotti mooy jël li nit ki am yëpp tooñ nag mooy nga wàññi ko xàqam waaye yàlla du def loolu yàlla du tooñ kenn xanaa kay nga def lu baax mu yokkal la ci nga def lu bon mu jéggal la ko waaye yàlla moom du tooñ loo def lu ne rek loolu la lay fay bu dee lu baax mu yokk ko bu dee lu bon la léeg-léeg sax mu jéggal la ko waaye daal ala kulli al bal xam nga li fi nekk xuluubum ñoom seen xol yi ñoom yéeféeri fii xamratin mu ngi ci ak réer mu ngi ci ak ngëlmane mu ngi ci ak dofe min haza ci alquran jile alquran li muy wax mënuñ ko dégg wala hum ñeel na leen amaalun yeneen jëf min dooli zaalika yu bokk rek jëf yi leen yàlla digal xam nga ku demul àllarbaay kare rek dem àllarbaay iblis jëf moom faaw mu am kon jëfal lu baax rek ndegam da nga jëf boo jëfal lu baax rek jëf lu bon te lu bon safara lay jëme leen incha allah musal yàlla ne wala hum ñeel na leen amaalun ay jëf min dooli zaalika yu bokkut ak yooyu mooy jëf yu baax yi
te hum ñoom aamiloona way jëfee lañ laxaa ñeel jëf yooyu waaw alaa kulli haal foofu nga jëf xataa isa xas naa boo xamee ne jàpp nañ mutrafihim seen patron yi mooy seen koomal yi seen ponkal ya ca waa Qurayshin bila asaabi ci mbugalam jaasi yow ma badar isa hum mbir moom ñoom yëj aaruna ñu nga yuuxu di xeetaliku su ko defee ñu naan leen laa taj aru bu leen yuuxu di xettaliku bu leen ñaan jéggal al yow ma tey innakum yéen day laatun sorona deesu dimbale leen mi naa si ñun tey amu leen dimbal de ndax kat xat kaana nekkoon na aayaat yi samay aaya man yàlla tut laa di jàngeef aleykum ci yéen fokkuntum ngeen nekk tam ki suuna di analiyer di dellu ginnaaw ala aqaabikum seen tëstani falama tara atil fi ataanu nakkaso ala aqibati gis nga ba leen iblis jaxasee ba gis ñaari kuréel yi seen malaaka yi ànd ak jullit yi mu dellu ginnaaw analier daw waaye ñoom it boo xamee ne ñu ngi jàng aaya yàlla yi ñuy dellu gannaaw di rëy rëylu duñ ko nangoo gëm boo leen jàngalee rek ñu wane gannaaw dem seen yoon te loolu yëpp mustakbirina mbir moom ñu de way rëy rëylu su ko defee nag saamiran ñu de way ngombulaan bii ci Kaaba ga ca Makka ngombulaan mooy ñàkk nelaw guddi ànd ak di waxtaan dañ daan toog ca wetu Kaaba ga naan nahnu ahlul xurum ñun moom ñooy waa xurum ji ñun ñoo nekk fu am sécurité wa man daxaloo kaana aminan ñun la Makka googu nga xam ne ku fa dugg rek yaa ngi ci sécurité mu ne ñun la xam nga ne yàlla doo ànd ak kuy ngand ngandul du réeru ñoom ndegam nekkuñ ci dëgg kay mënuñoo am sécurité donte ñu nga foofu ci booru Kaaba ga ñu nekk fa rek nag di ngomburaan su ko defee tax juróona ñuy ŋàññ yonentu saa salaam ak alquran te fekk la ñuy def yëpp dara baaxu ci waaye gis nga yowma Badar si la leen yàlla duma boo leen jullit ak ay malaaka yi ñu duma leen duma yu métti ray seen patron yi ak seen ponkal yi yëpp su ko defee ñu yuuxu nekk ci ak beekoor gu métti yàlla ne afalam ye dabbaru ma ndax duñ seetantal afalam yeta dabbaru la ñu jël taal gi idqaam ko ci kaw daal gi muy afalam ye dabbaru afalam ye dabbaru ma ndax duñ seetantal alqawla wax ji di alquran am ma ndax wala am li fi nekk jaa ahum ñëwal na leen maa loo xam ne lam yàtti ñëwalut aba ahum seen bàyyi al awali ni ñu njëkk ñi ñëwal na leen ci tëkk wala ci mbugal loo xam ne ñëwalutoon seen bàyyi njëkk yi am ma ndax liñ bañ a nangu dëgg moo tax lam yaarifu duñ xam rasulum seen yonantu xamuñ seen yonantu te foohum ñoom moo tax mun ko woon a woy weddi lañ loxoo ñeel yonantu bi yonent saa sallam mi nga xam ne ñoo ko gën a xam nañ ne amiin la loo ko dénk soo ñëwee la nga ko dénkoon noonu nam ko dencee woon noonu la koy jëlee joxaat la ko ñoom luñ ko bañ moom lañ daan dénk seen alal moom lañ wóoroon ci lépp ba mu leen di woo sax ba mu leen dajalee sa doj wa daf leen laaj ndax mas ngeen maa xamee wax naka su dul noonu ñu ne ko déedéet yow day yaa amiin la wax noonu kon daal nag ñàkk nangoo topp dëgg rek moo tax ñoom ñu weddi yonent saa sallam amma ndax yaqulu na dañ naan bii nekk na ci Muhammad saa sallam jinnatu ak ndofe loolu la ñuy wax di yonent saa sallam wa yaqulu na innahu la majnun moom day ab dof la waaye nag wa maa wa ilaa zikrun lil aalamiin rek yonent saa sallam nekkul lu ne day waare rek ñeen bi def yëpp bu wax ni alquran nekk ku dofe de bal xam nga li fi nekk jaahum ñëwal na leen indi na leen bil xaq ci dëgg mooy alquran waaye wa aktaruhum li ëpp ci ñoom waa Makka kaarihuuna woy bañ lañ woy sib lañ lil xaq ñeel dëgg mooy alquran gis nga ku bañ dëgg rek doo gëm alquran ndax alquran mooy dëgg yàlla nag mu ngi wax ne bu fekkoon ne nit ñi doomu aadama yi yëpp li ñu bëgg rek ci la leen yàlla seetaan kon suuf ak asamaan dana yàqu di yàlla kay moo xam li baax ak li bon muy digle lu baax di tere lu bon waaye bu fekkoon ne dañuy seetaan doomu aadama yi rek ñu nekk ci li leen neex rek lu neex waaye baax na konoon asamaan suuf yàqu na bu yàgg kon il faut ñu tënku jaar ci li nga xam ne moom lañ ñu digal ndax loolu mooy la baax bàyyi li ñu tere ndax loolu mooy la bon di yàq moo tax yàlla ne wala wi tabaa bu toppoon alxaqu aji dëggu ji ñu ne mooy alquran ñu ne mooy yàlla waaye lu mu ci mën a doon benn la ndax alquran mooy yàlla ndax wax yàlla bu toppoon alxaqu aji dëggu ji waawum seen bànneex seen bëgg-bëgg konoon la fa sadit dana yàqu asamawaatu asamaani juróom-ñaari wal ardu ak suuf yëpp woon fii na ak li nekk seen biir bal xam nga li fi nekk atay naam jox nañ leen bi zikrim seen teraanga ya
mooy alquran ndax si leen teraanga àdduna ak alaaxira yëpp nekk seen teraanga àdduna ak alaaxira yëpp ci alquran la nekk waaye gis nga foofu ñoom an zikrihim seen teraanga jooj moo di noonu way du mooyu lañ ko way won gannaaw lañ ko way nanguñ koo gëm toppuñu ko su ko defee bu fekkee ne da nga ne ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi bu yàlla toppoon seen bànneexu bakkan rek ci li leen neex kon asamaanu suuf dina yàqu ak li nekk seen biir ñu ne waaw ñi nga xam ne amuñu xel ñoom nuñ ciy bokkee ñu ne waaw ñi am xel toujours ñoo yóbbaale ñi amul xel di ñi am xel saa yuñ sànkoo rek ñi amul xel sànkoole kon daal mbir mi noonu la demee ba tey yàlla ngi leen di laaj ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam lim leen di woo nii di leen jëmale ci yàlla di leen gindi daf leen see laaj ak pay wala laajul leen ko ci ba tax na wu leen ko gëm moo tax am tas alahum ma ndax danga leen a laaj yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam xarjan ab neexal mooy ab pay te déedéet di laajoo leen ko di dañoo bañ a gëm rek laajoo leen ko de te yow sax Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa payug borom rek ngay xaar te fa xaraaju rabbika sa payug borom xayru moo gën fuuf ci àdduna ak ci àllaaxira ndax waxoo moom yàlla xayru raziqina moo gën ci way wërsëgalaay ndax kenn mënta wërsëgale ni yàlla di wërsëgale xam ngeen ci dara wa innaka yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam la tad'uhum yaa ngi leen di woo ila siraatin jëmale leen ci yoon mustaqimin bu jub koj mooy diine lislaam ji nga xam ne amul benn dëng-dëng ku ci jaar sellal ko aljana rek ngay dem waaye wa gis nga wa innal lazina naka gaa yi nga xam ne laa yu'minuun duñ gëm bil axirati ci alaxira gëmuñ dekk ak xisaab ñoom day la naaki bu na way këpp lañu ani siraat ci seetaan njéggim siraat ñi gëmuñ alaxira gëmuñ dekki bu ñuy jéggi siraat dañuy nekk di déng di jéng ak jëm gannaaw ak aniyeer dem penko xarfa gauche droite ba faral këpp biir safara kon daal yéen ñu yàlla musal ci bañ a gëm yàlla bañ a gëm bés bu mujj ba mooy alaxira di dekki foofu la ñuy taxawandi yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp li si jub ci mbaaxam la li si dëng si suñ mata di la ñun in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullah